asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki talibe yi mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV bu ngeen déggee sunu kàddu ngeen xam ne am na lu xew lu am solo waa daaira Makarimal Akhlaq bu Touba Pikine Ridis ñooy waajal bis bu rëy bis bu mag bis bi nga xam ne ci la ñuy dem siyaara ji Serigne Abdoul Karim Mbacké jàmbaari Cheikh Mouhamad Al Fadal ji jàmbaari Serigne Touba ji mbokk yi waa daayira Touba Pikine Ridis ñooy waajal bis bu rëy boobu nga xam ne ci la ñuy dem siyaara ji Serigne Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq ci njiitul Serigne Malick Ndiaye soldaaru Serigne Touba borom Kër Bamba Imo Kër Bamba Deko ASS Serigne Malick ne bis bi moo ngi koy fàttali mbooleem membre yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji mbooleem soppey Serigne Abdoul Karim Mbacké yi mbooleem taalibe Serigne Touba yi bis bi kañ la le 12 octobre samedi incha allah. mbokk yi bu ko kenn fàtte nanu takku takkaay bu dëgër góor ak jigéen mag ak ndaw mbooleem soppey Serigne Abdoul Karim Mbacké yi ñoo ngi leen koy fàttali ñi nga xam ne ñoo féete Pikine ak li ko wër bis bu rëy bi nga xam ne ci la ñu war a dem siyaara ji Serigne Abdoul Karim Mbacké soldaaru Serigne Touba bi nee na moo ngi koy fàttaliwaat mbokk yépp nanu waajtaay wu dëgër fa seene dem siyaara ji Serigne Abdoul Karim Mbacké jàmbaari Serigne Touba ji borom hamdi wa shukri liman kulli bihi sara waaye fa seene dem siyaare ji jàmbaari Cheikh Mouhamad Al Fadal ji borom na am du am mbokk yi ziar bi kañ la 12 octobre tombeek samedi incha allah bu ko kenn fàtte bu ko kenn wute soldaaru Serigne Touba bi ak mbooleem jëwri ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi nee na ñoo ngi koy fàttali mbooleem membre yi bu ko kenn wute départ bi fan la Pikine Ridis ci côté école 5 boobu la ñuy déparé boo ci bëggee am ay leeral jokkool ak soldaaru Serigne Touba bi ci numéro yi ngeen di jàkkaaroo ci image bi mbokk yi gaaw 12 octobre bu ko kenn fàtte seen télévision Touba Mbella TV moo koy ànd ak yéen mbokk yi ak Touba Mbella TV fii la lépp di leere ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk lépp daal di yomb